auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'a bi ihsaan ila yawmi liqaa'illah. mbokki Shamsu TV gannaaw bi sant yàlla ji si yéen sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen tatagal waaye di leen màggal waaye di rafetlu itam topp bi nga xam ne bii nañ koy topp site bii nga xam ne bii mooy Shamsu TV xam ne mooy jant bi nga xam ne bii mooy dikk pour leeral lépp lu aju ci faydu waaye rawatina lépp loo xam ne dafa aju si li nga xam ne mooy diin lislaam ak tarixa tijaani. tey ñu ngi ci dëkk bi nga xam ne bii nii mooy Caaxo Coofiyor di dëkk bu mag dëkk bu màgg dëkk boo xam ne dëkk bu ñëpp xam ne la ci faydu ndax ku wax Caaxo xam ne dëkku faydu la ndax bëri na ay akaabir yu fi jaar bëri na ay akaabir yooyu yoo xam ne bi dañu leen di tudd te si dëkk bi lañ soqeekoo ci dëkk bi lañ dëkk waaye si biir akaabir yooyu tey ñu ñëw seet si kenn si ñoom nga xam ne bii nii mooy Omar Sakho Sidna Omar Sakho di taalibe Mawlana Baye Cheikhou Cissokho ne si dëkk bi fii nga xam ne bi mooy Caaxo Coofiyor dafi def liggéey bu am solo gannaaw bu mu àndee sëriñam Mawlana Baye Cheikhou ba dellusiwaat fii si dëkkam mu fi def programme chaque année programme boo xam ne bii dafay aju ci li nga xam ne bii mooy tudd yàlla waaye di ko def tuddee ko njukkal Mawlana Baye Cheikhou Cissokho tey jii si programme boobu lañ dikk ànd seeg moom ànd seeg mboolem mbokki taalibe yoo xam ne bàyyeekoo nañ ci Kaolack dikk fekkee si li ko si bés bii nii muy nekk bis boo xam ne bis bu màgg la waaye di amee si dëkk bu màgg muy dëkk faydu nga xam ne bii nii dëkk la boo xam ne bii nii ay mag ñoo fi liggéey ba samp ko waaye ay mag ñoo fi góorgóorlu ba dëkk bi nekk lu barkeel ba ndaw ñi dëkk bi tey jii bàyyeekoo ci dëkk bi dem di uti yiw woowu si yeneen i mag yoo xam ne bii nii ay nitu faydu lañ ñuñ gërëm ndax bu amee ngërmande boobu bu ñu ko andee si dëkk bi su boobaa dana nekk ñariñ ñeel leen loolu alxuraan dana wax naan wala nafara min kulli firqatin taa'ifatun li yatafaqqahu fi diini wala yansuruu qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yansuruun kuréel gu nekk war na si ñoom ñenn bàyyee ko fa dem uti li nga xam ne bii nii mooy yiw jàng seen diine waaye jàng li nga xam ne bii nii mooy mbaax waaye am xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu góor ñi ndax buñ dikkaatee si faydu bi ñu waar si ñeneen ñi te loolu mënuñ ko am mukk fekk jëflante wu ñoom ñenn ñi nga xam ne bii ñooy mag ñi liggéey ak ñoom ba ñu gërëm leen ndax Aboubacar Musanna ba may ñes doon na wax ne saadatu asaqiri fi xidmatil akabiri ndaw ñi seen texe mi ngi nekk si liggéey ñi nga xam ne bii mooy mag ñi mu ngi nekk si liggéey ñi nga xam ne bii nii mooy mag ñi liggéey boobu nag si la Omar Sakho nekk gannaaw bu àndee ak sëriñam Mawlana Baye Cheikhou te ba léegi mi ngi ànd ak moom rafetal ànd bi tey jii mu dikk si li nga xam ne bii nii mooy feeñal ngëneel loolu noonu ginnaaw bu mu jiitoo du ko def ay at yu bëri ba tey jii tey dikk yaa naa suma juumu tey mooy nekk quatrième édition ci ren jii mu dikk nag si li nga xam ne bii nii mooy njukkal bi ànd seeg ñëpp te bu ñu fàtte ne bés bi nag ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne bii mooy suñu mbokk taalibe di suñu xarit suñu wëlëre waaye di suñu genn wàll muy Alaaji Moustapha bi tey kooku paren li si bés bi xam naa ne si kalam tuuti danañ dafa mooy interview wax ak moom nan la gisee bis bi nga xam ne moom lañ ko tuddee waaye ak loolu yëpp gannaaw buñ dal xamalee fi nekk muy Caaxo Coofiyor ñu ngi ñëw ci dëkk bi jëflante ay ñenn si ay mag wax ak ñoom ñi xamal ñi dëkk bi ak taarixu dëkk bi ak faydu balaa ñëw dugg si li nga xam ne mooy programme bi kon su kalamee tuuti danañ dikk ak yéen si loolu noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu alhamdulilah beneen yoon gannaaw bu ñu duggee si dëkk bi dëkk bu màgg bi nga xam ne wax naa leen ko ni dëkk faydu muy Caaxo Coofiyor tey jii ñu ngi toog ku màgg di mag si Omar Sakho ñu koy wax Mohamed Sakho di représentant wu chef de village fii si Caaxo Coofiyor waaye itam di doomu borom dëkk kon moom borom dëkk la ndax alwaladu siru abi doom mooy mbootu baay moom lañ digg na toog ak moom feggoo ak moom nar koo laaj lenn ci li nga xam ne bii nii mooy taarixu dëkk bi gannaaw buñ ko nuyoo siyaar ko ndokkeel ko bu baax si bés bi nga xam ne bii nii gis nañ ne waa Caaxo ñu ngi koy fuglu bu baax ci anam boo xam ne bii nii anam bu am solo la kon Seydi Mohamed Sakho ñu ngi lay siyaar di la nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama ala seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta halimul hakim ya himmati cheikh uxdi lana fi ajal mahdari wa taxti bina taxti lana bi sabar ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara
te di leen tatagal di leen dalal fii si Caaxo Cofior ci fi nga xam ne mooy wàccuwaayu Caaxo muy kër borom dëkk. ñu ngi nuyu ñëpp di ziare mbokk yëpp di leen balu ak te di leen tatagal di leen wax na leen bismillah ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. ñëw ngeen ci seen kër, ñëw ngeen ci seeni mbokk, ñëw ngeen ci seeni doomu ndey. kon nag loolu yëpp ñu ngi boole ko ubbi nañ suñuy bunt yëpp, génn suñuy kër, génn suñuy lal, yaatal suñuy xol pour dalal leen jaami yàlla yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bii muy bis bu màgg, dara taxul bis bi mooy yàlla rek tax. ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag di sant sunu sëriñ Maolana Cheikh Ahmad Tidiane, di sant nag ki nga xam ne moom mooy daj dëpp gi muy suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moom moo takkale ñëpp. dëgg yàlla bu ñuy wax sëriñ mooy Baye Niass, moo matee lépp, moom matee àdduna fépp daj fépp. kon bu ngeen ñëwee fii di waxtaan ak ñun nag Baye rek lañ bëgg. incha allah Seydi Mouhamed Sakho ci mbëggeel googu nga xam ne moo ngi am si Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. kon loolu day tegtale Caaxo dëkk gi mu nekk dëkku faydu, ndax wax naa ko nee naa ne dëkk bu mag la, dëkk bu màgg la, ndax bari na ay akaabir yu ne ci faydu bi. fii mooy seen gongeekuwaay, fii mooy seen soqeekuwaay, te ñun xam lañ. kon dëkk bi kon kenn du naatable nekk gi mu nekk dëkku faydu. léegi Caaxo Cofior cosaanam ñu bëgg na xam cosaanu Caaxo. waaw cosaanu Caaxo de buñ ko bëggee xam, suñu benn maam bu ñuy wax maamu njëmbat moo jógee ko woon fële ca penk ba maa ba ñëw fii dal dëkk bu ñuy wax Cofior di wër. ñu jox ko ak tegtal ba mu wër gis garab gi nga xam ne ni moom lañ yaakaar ne buñ ko sancee muy dëkk bu barkeel, mu laxas ko dem. bi mu ko laxasee dem nag benn rakkam ku ñuy wax maamu Demba moo ñëw sanc dëkk bi. maamu Demba moomu moo ñëw sancaat dëkk bi, gas fi teen ba yàlla dogal mu génn àdduna. kooku moom mu nga xam ne mooy maamu Demba ku ñuy wax rakkam bu ñuy wax Ibra Absa moom itam ñëw remplacer ko nekk moom ci fii ci dëkk bi ba keroog mu jógee fi ku ñuy wax Ablaye Sakho moom moo ñëwoon nekkaat fi. Ablaye Sakho moom bu ko yàlla moomee ku ñuy wax Makhoroja Sakho ñëw moom dëkk bi. Makhoroja Sakho boobu ba ko yàlla moomee ku ñuy wax Omar Jàngu Sakho mu nekk borom dëkk bi. kooku itam ba mu fa jógee mu baxee ko ku ñuy wax Maati Sakho. Maati Sakho jóge fi baxee ko ku ñuy wax Omar Sakho. Omar Sakho jóge fi baxee ko ku ñuy wax Samba Sakho. Samba Sakho jóge fi baxee ko ku ñuy wax Modou Sakho. ginnaaw bi fi Modou Sakho jógee la sunu wéyjur Ousseynou Sakho nekk tey borom dëkk, moom mi nga xam ne tey moom la fi yàlla teg fii ci dëkk bi. kooku moom loolu mooy cosaanu Caaxo gi. Ousseynou Sakho moom mooy sa papa di papa Omar Sakho. Sakho moom mooy sama papa, mooy papaay Omar Sakho. waaw muy jaamu yàlla bu baax, muy ku bëgg nit, ku am njëriñ ci dëkk bi. wax xam ne yàlla may na ko lim ko may bëriwul jaamu yàlla yi mu koy may, parce que yàlla may na ko mosul génn néegam wala bu génnee dem indo àll ñibbisi. waaye jàpp nañ ne lépp lu baax ak lépp luy njëriñ ci dëkk bi rek indi na ko fi, parce que lim fi indi ci dëkk bi su ngeen jëloon micro-trottoir di ko laaj ci dëkk bi dana leen wax kan mooy Ousseynou Sakho. waaye nag nit mënta fóot boppam, parce que man ci Ousseynou laa jógee, su ma bëggee wax ci Ousseynou dafa mel ni sama bopp laay wax. voilà te nit mënul fóot boppam. waaw loolu daal moom mën nañ ko seede ne jaamu yàlla bu baax la daal. Caaxo Cofior ak faydu. ndaw ñi parce que nee na ndaw ñi ñu bëgg faydu lañ. wax naa la ko sànq nee naa la bari na ay mag ñoo xam ne bi ñu xam lañ ci faydu fii lañ dëkk. mën nañ see lim kenn rek muy sang Barhaamu Njaay ku ne xam ne moom doomu Caaxo la. kon Caaxo yàgg na ak faydu, kon Caaxo ak faydu. waaw Caaxo dëkk faydu la, yàgg na fi. mooy dëkk bii de Mawlana Cheikh Ibrahim daan na fi ñëw na fi ay yoon ci li ñu dégg mag ñi wax. xëy na bu ñuy ñëw ñun ay xale lañ. gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim, Cheikh Ousmane Fati Niass moo xam ne moom fii moo doon dëkkuwaayam. moom bu amaan yére bu rafet sax balay kontaan ñëw Caaxo, parce que daana jóge ko Kaolack ñëw def fi fukki fan ak juróom
ñëw fii si Caaxo Diofior gannaaw Cheikh Ousmane Fati nag am na itam doomam ñu koy wax Cheikh Ibrahima Baye Khady moom itam dekkal na yoon woowu baayam nekkoon ba tey jii mu fi ñëw gannaaw loolu nag la sang Barham doog a ñëw sang Njaay nag fii la dëkk ci Caaxo Diofior gii fi la juddoo fii la yaroo ba yàlla dimbale ko mu dem Dakar dem na Dakar ay at boobu ñun ay xale lañ ba yàlla dogal ñu fekk ko Dakar ba yàlla dogal tey sang Njaay dellu si waat fii si Caaxo Diofior waaw muy jaamu yàlla bu baax ku bëgg Caaxo ku bëgg askanam ku bëgg ay bokkam ku bëgg Cheikh Ibrahima parce que damay dégg ko benn Lamp Fall ku fay waxtaane di wax naan dañuy commencé sëñ Touba yem ci sëñ Touba man nag mën naa wax ne Cheikh sang Barham Ndiaye mooy commencé ci Cheikh Ibrahima jeexalee ci Cheikh Ibrahima moom ku bëgg baay la ku bëgg baay la yéen itam ay jaamu yàlla yu baax ngeen. sang Barham moom kenn la si ñooñ dëkk bi waaye itam si biir sang Barham moom comme yow liñ toog yow di wax ak yow gis nañ si beneen ndaw bu mel ne Omar Sakho ndax moom moo sabab bisu tay bii muy itam loo xam ci moom ak fay ak jëflante boo xam ne mi ngi koy jëflante yéen. Masha Allah Omar Sakho sama rakk la muy rakk ju mat rakk ju ñuy sagoo la te ku ñuy safoo la parce que jaamu yàlla la boo xam ne nangu na ku ko yëlif te nangu naa toppe muy rakk ju baax rakk ju nangoo toppe rakk ju dégg ndigal wax dëgg yàlla du dugg man ci dara loo xam ne yëguma ko diggante mook Cheikh Ibrahima yaakaar naa ne suñu mënee wax ne kër gi muy sunu kër baay yaakaar naa man maa fi njëkk a jël tarbiya ginnaaw man moom la fii nga xam ne tey mooy Cheikh Baye Mouhamadul Makhtar Ka fii ñëw na fi ba tàyyi fii si Caaxo ñëw na fi ba tàyyi am na fi daayira bu mag boo xam ne nii ñu ngi fii si Caaxo Diofior mën nañ cee lim ki nga xam ne tey moo jiite daayira boobu muy Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye muy jaamu yàlla bu baax jaamu yàlla bu dëggu ku bëgg Baye Makhtar ku nangoo dimbale jaamu yàlla yi di xettali jaamu yàlla yi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim ku nangoo dimbale jaamu yàlla yi ñu xam kan mooy seen borom wax dëgg yàlla Omar bu ñëwee indi lu mel nii dañuy sant yàlla xam na itam lépp way jur yi la parce que nit lu mu am rek ci way juram la ko amee dañu am kilifa goo xam ne jàng rek la bëgg xam rek la bëgg muy sunu baay Ousseynou Sakho ku judd ci doomam rek yóbbu na la nga jàngi yóbbu na la ca daara ja moo xam mokkal nga wala mokkaluloo te bëri na ay xaafis bëri na ay kàng kon loolu dañuy sant yàlla ci loolu. bu ñëwee andi lii waaye itam yàlla boole ko góor gi ñu wax Mawlana Baye Cheikh Cissokho mu ñëw mu amee ci moom lim amee ci moom ba tey ñëw di def lii maanaam lan nga xam si sëriñam boobu di Baye Cheikh Cissokho. ñu sant yàlla bu baax parce que Baye Cheikh mën nañu wax ne jaamu yàlla la te itam kenn la ci faydu bi parce que jaamu yàlla mooy nekk ci lu baax ba jël ay ndaw formé leen ci li nga xam ne nii moom la nekk mu nga ànd ak Omar Sakho ànd bi dara taxul yàlla rek la ànd ab ngir yàlla nag du jeex parce que du yow du moom kenn rek moom la mooy yàlla jëm yàlla ji la su leen jëm yàlla ji boole nag loolu rek ngeen di àndee te yàlla tax te gis nañ ne itam jaamu yàlla bu baax la parce que ki nga xam ne moom moo nàmpee ci moom Wolof Njaay day wax ne nag nit lim nàmp rek loolu lay gàll parce que comme Omar bu indee lii dañ ko cee yar ka ko ci yar mooy Baye Cheikh Cissokho ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral ay cëram bàyyi ko ci njabootam ba mébétam ci faydu Cheikh Ibrahima bii mu àggale ko parce que man daal damay wax ne jaamu yàlla gënt rëy nga nekk taalibe Baye jaamu yàlla gënt rëy loolu te itam texe gënt rëy ñi ne la yow taalibe Cheikh Ibrahima nga ñaar yooyu ku ko yàlla defal wax dëgg yàlla sant yàlla rek moo la war man de Baye rek laa bëgg wax naa la ko ci ginnaaw man li ma booleeg Cheikh Ibrahima fekkuma ci sama papa nekk taalibe Baye fekkuma sama yaay nekk maa tëdd man gént Baye Niass maa ngi ñëw fekk kër gaa ngi fees del mu ngi sol yéreem tëdd ci kawlal bi ma yegg si na salaamaaleykum
bàyyi ne ma waaleykum salaam Mouhamadou Sakho yow laa doon xaar tàllal sa loxo ma ñaanal la lii moo ma booleeg Cheikh Ibrahima ci laa bëggee Cheikh Ibrahima mënu ma gis itam lu dul moom képp kuy taalibe Baay rek su ma lay xool xooluma ci yow jëmmi Cheikh Ibrahima rek lay xool ci yow waaw loolu daal moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax. macha allah Mohamed Sakho ci kàddu yi fasaa yu am solo yi nga xam ne moo nga yëkkati xam li ñu ko ci taarixu dëkk bi taarixu Caaxo waaye wax ñi si gongeeku waaye Caaxo ci ay borom dëkk yi fi jaar di ko dondante ba tey jii tey mu ak si ki nga xam ne mooy Pa Ousseynou Sakho di bàyyi ci yow waaye di bàyyi itam ci Omar Sakho macha allah naka noonu nga xam le ñu faydu bi ak li nga xam ne mooy Caaxo ci Baye Niass dikkam fii nii ci Caaxo daa fi ñëw ay mag nettali leen ko ba ci dikkam Pa Ousmane Faty Niass waaye doomam itam daal di doon nekkoon di feddali loolu ba tey ji tey Caaxo dem ba nekk dëkk buñ xam ci faydu waaye xam ci ay doomam ba tey ji tey ki nga xam ne bii nii mooy Omar Sakho dikk mooy itam nekk ci taalibe Baay comme ni nga ko nekkee ba tey lii am ci kon Mohamed Sakho kàddu yi fasaana lool te nekk na kàddu yiw waaye nekk na kàddu teraanga waaye nekk na kàddu koo xam ne ki doon wax li mu wax xam na ko buñ la doon laaj rek nga xam ne moo la ñu tëjee lan ngay ñaax ndaw ñi nga xam ne ñooy ndaw dëkk bi ndax borom dëkk am na droit ñaax na ñoom te yow yaay fi toogal borom dëkk ndax yaay représentant borom dëkk ndax yaay doomam te wax naa ko sànq alwal du siru ab bi kon lan ngay ñaax ñooñ dëkk bi rawatina ndaw yi dëkk bi loo leen di ñaax. waaw li ma leen di ñaax rek mooy ñu góorgóorlu jaamu yàlla liggéey sama maam Maati Sakho daan na wax ne ndaw day liggéey di jaamu yàlla mag dem toog ci jàkka ja lii mooy ndaw ñi man de li ma leen di digal te Caaxo itam ñu ngi sant yàlla bu baax de xam sant yàlla gi mooy lan yaakaar naa ne buñ fi tasoon kaamil 10 minutes mu jeex bari na ay xaafis lool di diggante góor ak jigéen kon dëkk la boo xam ne dëkk la bu barkeel dëkk la boo xam ne képp kuy gan boo fi duggsee am naa yaakaar ne da nga gis yokkute ci yow parce que ñi nga xam ne tey ñoom lañ dëkkal fii di suñuy dëkkandoo ay jaam yàlla yu baax rek lañ jëflante bu rafet lañ jëflante ak suñuy waajur yi jëflante boobu noonu maam yi doon jëflante bàyyi di ko jëflante ñun ndaw ñi itam jëflante boobu ci lañ topp kon nag dama leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu kenn ku nekk la ngay yëngu nga sellal ko te ànd ak njub ànd ak ragal yàlla ndaw nag bu nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla wax dëgg yàlla mu ngi ci yoon bi liñ koy ñaanal mooy yàlla guddal fanam wéral ko waaw wax dëgg yàlla ndaw yi Caaxo yi moom jàmbaar lañ bëgg nañ Caaxo képp koo xam ne yow Caaxo Cofior yaa ngi ci àll bi boo sañoon lay nekk tey New York nga indi ko fii si Caaxo Cofior ndek bëgg guñ bëgg Caaxo te ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla kenn ku nekk sa càkkutéef yàlla na ko yàlla yombalal parce que kenn ku nekk boo amee la nga bëgg Caaxo dina yokk ñëpp yokk te loolu rek lañ xam ci ndaw yi Caaxo yi góor ak jigéen mag ak ndaw dëkk bi nag yàlla dogal na képp ku fi ñëw da nga gis sa bopp ci dëkk gan gu fi ñëw rek boo tukkisee ne damay dëkk boo ñëwee yàlla dina la dimbali la nga doon sàkku yàlla dina la ko may loolu mag ñi ñoo ko fi ñaanoon muy mag ñu baax ki nga xam ne tey mooy kër gu mag gi ay wëllu yàlla moo fi tëdd léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne ni day jóge ko feneen ñëw yegg si rek dugg ci xabru yi ñaan génnaat dem bërki démb rek la ma jaamu yàlla bu dëkk Caaxo nekk Dakar nee na ma fekk mu demoon umra Makk bi mu ñibbisee mu nañu dee leen dem ci xabru yi di ñaan seeni soxla parce que fii ay wëllu yàlla ñoo fi tëdd ay wëllu yàlla yu baax ay jaamu yàlla yu baax yu fonkoon alquran ñoo fi dëkk kon nag ñoom ñoo ñëpp yàlla na yàlla beesal yërmande ci seen kaw tàbbaleen ci àjjana ji gën a kawe ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu tëjee mooy ñu ngi leen sant yàlla bu baax di leen ziyaarat di leen ndokkeel wax dëgg yàlla lii am na solo lool rëy na lool parce que yéen nga bàyyi seeni kër yi upp seeni kër tey ngir ñëw ci bis bii te loolu amul lenn lu ko mën fay loolu yëpp seen mbaax la ngeen ànd ak ku baax mu teg leen ci yoonu mbaax ngeen continuer rek loolu ngeen def yàlla na yàlla ànd boobu continuer daay man boo ëllëgee ci yow buñ tukkee ci sunu karam sëriñ ñun ñëpp Mawlana Cheikh Ibrahim ku nekk ñu mën a siggi ñun ñëpp ànd nekk taalibe ànd ak moom ba fa ko neex
ci biir aljana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm wax ji bari na lool waaye nag sant nañ yàlla bu baax a baax góor gi nag yàlla dogal na mu ngi ci wéradi waaye nag ña ngi koy ñaanal yàlla wér boobu yàlla jox ko xol bu mu ko muñee parce que nattu la rek te doomu aadama buy dund nattu weesu ko lii yàllaa ko teg mën na ko teg keneen mën na ma ko teg mën na ko teg keneen waaye nag nañ gëm ne rek lu am ci nit rek yàlla mooy dogal loolu ñun tam nag loolu ñu ngi koy gëm ci moom te gëm na ne moom lii mu nekk yàllaa ko teg ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam fëgg boppam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne nii yaa ngi ci wéradi yàlla na yàlla fëgg sa bopp képp koo xam ne ñëw nga fii tey si bis bii yàlla na yàlla yokk la ci shaahir ak ci baatin sa càkkutéef yàlla na yàlla yombal la ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin macha allah imaam Mamadou Sakho jërëjëf kàddu yi fasaana leer na yal na yàlla fay la yooyu tim tabarkeel Allah barke Cheikh Tidiane kontaan nañ lool macha allah jërëjëf alhamdulilah beneen yoon kilaa bi santaate yàlla jël ki nga xam ne bii nii mooy Mohamed Sakho mu dikk ak ñun ci taarixu dëkk bi gis ngeen nu mu ko waxee macha allah ci ay mag ñi fi jaar ba tey ji ndaw ñi téye dëkk bi macha allah waaye mu leeral itim ci Sakho ak li nga xam ne bii nii mooy relation ak Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass te loolu boo ko waxee mooy faydu rek gannaaw loolu ñu ngi feggoog suñu yaay booy xam ne bii nii mooy yaay si Omar Sakho di maire bu baax macha allah di ku bëgg lu baax waaye ku bëgg lu yiw waaye ku bëgg teraanga te wax dëgg yàlla loolu lii firndeel na ko ndax bu nekkutoon ku baax bëgg lu baax yàlla du ko may doom ju mën a tàggat lii am fi macha allah suñu yaay booy boobu lañ feggoog gannaaw buñ ko nuyoo di ko siyaar di ko ndokkeel ñi di ko moom laaj ko rek ci ki nga xam ne bii nii mooy doomam Omar Sakho waaye itim ak nekk bi nga xam ne bii nii moom la nekk fii nii moom yaa booy de booba tey ànd ak yaa booy si liggéey bi ndax gis na ñoo xam ne bi ñu ngi si waañ bi macha allah di liggéey te ñoo ñëpp moom moo leen jiite ñu ne si liggéey bi xam naa du ñàkk itim mu gërëm leen sant leen yaa booy gannaaw bu ñu nuyoo siyaar la. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu sant yàlla bu baax di mu ci sallallahu alayhi wa sallam te sant nag sama sang bi ma la naa siqalilaa nga xam ne képp ku ma bëgg rek moo tax ma bëgg ko bu maa bëgg yonent bi yàlla yonent bi jëm bis ma la naa siqalilaa bu maa bëgg Seexul Tijaan yàlla moo la naa siqalilaa ba ma xamagul kii bayal ñi xamoon kenn man gannaaw bu ma yàlla booleeg bàyyi ba mel ni damaa judduwaat billaahi la sillaay bàyyi ñes yàlla moo ba gis nga li ñu xam nii duuluñ furaat bi yàlla béy ko ci péew yàlla lu na wax nañ ma ko lu na dégg laa ko waaye nag dama xam ne comme dëgg moo neex yàlla te ma li ma ne dëgg la billaahi la seetlu ma ragal mu ne buñu ma timmaloon ay fetal ay jaasi sax dama dellu gu naa dama yokk lu ma déggu nag amut caat lu ne wax nañ ma ko waaye nag yàlla moo boole bàyyi ñes daama ci benn sikki saak billaahi la si bu fekkoon ne lu ma sos la kon tey ji waxatuñ ma de ba ma yàlla bañ ma njëkk a boole bàyyi billaahi bëgguma ko xam ne loo xam ne sax bëgguma ko la wax sax waaye nag bañ ma njëkk woon dama maa ngi xàll suma benn morom mu may xëcc ñu dem ba ci benn géej mu may xëcc ma passé nañ dugg ci géej gi man kay man dama dugg ci géej gi man ñu mu ma ndox xalaatuma dugg ci géej fi ma ne la wax ak moom rek daa mel ne benn waay bu góor moo ñëw rek na waaye li ngeen wax ni man kii laa àndal ba fii mu ne nañ dugg ci géej gi te man ñu mu ma ndox beneen waay ñëw taxaw ne ma géej gi loo ci la ko amuti xala xam ne géej gi géej ak bàyyi billaay wallaay taala géej ak bàyyi mu ne ma jàmm la ko ci xamul leen lu ñuy ragal mu ne ma fi nga taxaw na sa bàyyi fi ma dal di sëgg mu ne ma sëgg la xool ma sëgg rek gis leer ma jàkkale bàyyi xafaq mi la mu la mes gis ko ma toog na ma ya ah lii daal gént la rek ma doon toogaat ba mu yàgg rek ma dellu kër ba nga xam ne kër laa war a dugg ci géej gi tàgguñ ma sax dama yow rek gis maa ngi ci biir nuuru ko wallaay wallaay taala man sangu bam seen man naan ba yëg na duggee si ma yàq xam nga loolu di fi caaxaan de luñ ma mënta wax nag muñ ko nag dañuy bàññi luñ ma mënta wax dinaa ko muñ jég yàlla ak yéen bàññi ñi nga xam ne yàlla moo ma ko tànnal ndax du suma coobare bopp yàlla moo toog def la ko soob lu ne wax nañ ma ko nag waaye lépp luñ ma mënta wax rek ma muñ ko ndég yàlla xam comme yàlla moom dëgg la ko te ba li ma wax dëgg la am leen lu ma cee ragal tool na dëgg ñi ma tumaa génn sax lu ne wax lu nekk naa ko waaye nag comme yàlla moo tànn ki ma tànn ci sant yàlla ba mu yóbbu seen bis xam ci delluwaay rëcc lañ ma waxoon ba tey rek ñu xam ne géej ak jàmm la waaye ba tey xam naa ne jàmm la ko ci ne xam ci lu ma ragal xam ci lenn lu may ragal macha allah yaa booy
gis ni ngay waxee xam ne li ngay wax looy yëg la wax dëgg yàlla sa mbëggeel ci Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass moo la may lii tey ndax am doom mu ne ci faydu loolu yombut donc yow loolu yombut kon bu la ko yàlla mayee rek li nga wax ne da ngaa dugg si géej gi naan ci ndox mi loolu lu wér la loolu lu koy firnde lu wér la te loolu yàlla dina ko gën a leeral ci kanam incha allah rabbi waaye sa doom Omar Sakho macha allah bu dikk yàgg di def lii ndax nekkul ne bii mooy benn yoon nekkul bi mooy ñaari yoon nekkul bi mooy ñetti yoon yàgg leen di ko def ba tey jii tey mu koy def mu yokk parce que man bi passé ñëwoon naa fi waaye melutoon nii kon yokk am na yokk na bu baax ku ne xam ne loolu nekkul yomb nan la ko dundee ak Omar Sakho bi mu demee ci faydu comme ni nga ko waxee sànq yaa naan dégg nga lu nekk ku ne xam ne nekk ci faydu yombut rawatina itim nag bu nekkee ci faydu nekk ci xaal boo xam ne ñii miinuñ ko waaw lu mel ni fay li ñuy wax ci biir faydu ndax bàyyi moo ñaanoon faydu beneen faydu ci biir faydu muy faydu saani waaye mu ne ci xaal boobu noonu yàlla boole ko see ku ñuy wax moo naa bàyyi Cheikh Cissokho nan nga dundee loolu yaa booyee ak Omar. sant yàlla rek métti woon na loolu waaye nag sant yàlla rek toll na dugg ñi mu tumaa génn sax ci dëkk bi no Omar mu ngay taxawaale mu tikki ci jàmbur bi na waaye man sant yàlla rek sant naa yàlla sant naa bàyyi Cheikh ba lu bëri da ko ñaanal yàlla may ko fan gudd may ko wér barkeel njabootam barkeel taalibe bi lu ñu bëgg ci taalibe bi yëpp yàlla defal ko lu ne dégg nañ ko mu ci àll bi taxawaal dafa galawaay waaye man xam naa ne moom du taxawaal du galawaay ma ne ko bandi wu taxan ay bandi ñam xantan ma ne ko yoon la ñaw waaw li mu bëgg bu ko amee rek dana ñëpp si ko yàlla lu ne wax nañ ko nag waaw ñu doon wax ñëpp na tey dëpp nañ wax dëgg yàlla ñëpp lu bëri wàññeeku na lu bëri wàññeeku na wax dëgg yàlla waxatuñ dara ci ne moom xam nañ ne moom neex na ko dina am rek mën nañ ko dara wax nañ ba sonn bàyyi nañ mën ko dara o man maa ngi ko ñaanal yàlla li mu tàmbali nii fa mu bëgg ma yëg yal na ko fi yàlla yëg barke yonent yàlla Muhammad ndax ba mu ko njëkk a def benn saako war ma sell def daaw mu def ñaar ren mu def ñeent def na ñeent ganaar ñeent juróom-ñetti ganaar am na def ñeenti saako wax dëgg yàlla yàlla yokku daal yàlla toog ba muy rek ay nag daal li mu ci bëgg daal yal na ko ci yàlla defal barke yonent yàlla Muhammad ñàkk yi dem yaa booy nga gërëm ñi nga xam ne ñoo nga bokk ñoo nekk si waañ bi sa jànq yi nga xam ne ñoo ne si waañ bi di liggéey du ñàkk nga gërëm leen sant leen maa ngi leen gërëm di leen sant leen ñaanal yàlla yal na yàlla may leen ci wàllu barke jabar góor ak jabar jigéen waaw suma jabar soxna Omar Sakho bi maa ngi ko ñaanal yàlla ndee la xale bu baax la xale bu yaru xale bu nangoo liggéey waaw maa ngi ko ñaanal yàlla moom itam li mu bëgg yal na ko yàlla defal yal na ko yàlla may jabar ko barke sëy bi yal na ko yàlla barke yàlla ñun maa ngi leen ñaanal yàlla ñoom itam yàlla taxawal seen defal seen taxawaay rek waaw ñun yàlla barke seen sëy ma leen jabar ko barke waaw sëy nag dafa métti sëy dafa métti sëy dafa métti de sëy moom kuñ la neex la rek nax nañ il faut nga mun te yàlla rek tax da nga sëy te yàlla tax da nga sëy te yàlla tax waaw ndax sëy dafa métti ndax yàlla li mam moom caaxaan jot lawut ci nit ñi de il faut que rek da ngay jaayante rek daa dana métti nag dana métti dañ la sosal dañ la tuuma dañ la wax lu ne waaye lépp ngay mun te yàlla tax la xam nga ne man dañu maa sosal demal waaye li ñu sosal ni dara taxul ma ci wala yàlla mu laa seede waaw ndax man dama cee jaar ma toog ku ma waxaat rek dama la wax ne muñal sëy da ngay muñ te sëy neexul da ngay muñ ku bëgg lu baax da ngay muñ ku muñ da nga am lu baax muñ moo tax dëgg la moo tax ñun ñu ngi muñ ndax ñu ngi si waañ bi di liggéey macha allah yow booy kàddu yi fasaana leer na yaa na yàlla fay la barke Cheikh Tidiane li nga sonn yëpp yaa na yàlla fay la ko waaw li nga bëgg ci faydu bi yaa xam li nga bëgg sa doom Omar Sakho Mamour Sakho ñoom ñëpp yaa xam ak Modou Xuma ñoom ñëpp seen mag yaa na yàlla joxe lu koy seen jot gërëm bi nga gërëm itam suñu soxna si ma Ndeela séeri Omar Sakho yaay bàyyi Cheikh waaw jàmbaar la ba jàmbaar la trop nangu naa liggéey xale bu yaru waaw nangu naa liggéey trop xale bu yaru Mandela yàlla barke la ko may ko doom yi barke Cheikh Tidiane waaye moom bu maay wax ci moom sax sama xol bi ba ñës waaye mënu maa wax ci moom sax wallaay di bàyyi bàkkat càmbar rek moom laa koy dëggal ku xam bàyyi di soo xam keneen waaye billaay li si la bàyyi rek la bàyyi ñës rek la képp ku ko mooy dafa mel laa yow képp ku ko mooy danaa jox ñëpp cër nag daa ma laa ñëpp waaye bàyyi ñës laa bëgg yow moom ni mu ci dara ndax man fa ma ne woon bàyyi ñës moo fa jëlee te fi ma dugal xam naa fa ma ne woon moo fa jëlee te man fi ma dugal xam naa dafa mel ni bi ma xamee baay bokkut ba ma xamagul baay ba ma ne dund woon dara maa ngi doog a dund maa ngi sant yàlla bëri nag dañ ñaan yàlla ndollal da nga ñaan yàlla suñu cant gi yal na ko yàlla yokku ci saar yokku ci bàtt def ko ñëpp liñ bëgg ci baay yal nañu ko ci yàlla defal liñ ci bëgg yal nañu ko ci yàlla defal ci barke yunti bëgg Seex Tijaan bëgg maa Alaaji Abdoulaye Niass képp ku ci bëgg baay yal nga jëriñu rek yal ñëpp ñun ñëpp yal nañu bokk jëriñ ci yàlla yal nañu bokk jëriñ maa ngi kontaan naa ci ba maa ngi ko ñaanal yàlla ñaan yàlla maa ngi nuyu yaa ay la nuyu waaw nuyu yaa mbaajo yaa leena ak yaa ndeqati waaw
maa ngi ñaanal yàlla may leen doom yu barke doom yu mel ni Baye Seexu may leen doom yu baax góor yi jigéen waaw suma xarit Ayda na ko maa ngi ko baal wàq la na ko dama yóbbalte suma ñat bi Ayda Kebbe Ayda sama yaay Kebbe la sant Ayda sama doomu nijaay la waaw na ko maa ngi ko baal wàq dama yóbbalte suma ñat bi ci weer koor dinaa ko wax macha allah Baye Idy bu ñu ñëw mu ñëw boo demee nuyu leen ma yaay Omar ñu nuyu ma ko baax na ko maa ngi koy ñaanal yàlla waaw yóbbante nañu nuyoo si yow wax dëgg yàlla te xamal nañu itam ne ni mu defee génn dem si yenn dëkk yi seet taalibe yi nee na dana ko ñëwee fii seet si Omar Sakho parce que dem bañ adra ba pare ajuma gi si biir adra bi mu ngi koy wax mu ne Omar Sakho sama waay la ndax dañoo ànd bu yàgg te wax dëgg yàlla bi Omar di ànd ak mooy itam boobu mbir yi yokkoo gudd nii waaw boobu mbooloo bi demee gudd nii waaw malgré fekk na fa mbooloo waaye boobu itam mbooloo bi melul nii gannaaw bi Omar bayee ko nekkee ba jiyee ko fa itam te jiyee ko wut fa waaye dafa dem uti leneen ci wàllu wërsëg naka noonu itam beneen mbooloo fekk na ko moo tax nee na Omar waayam la xaritam la te nee na dina ko seet si loolu mu ne ba dee nuyu leen ma yaay Omar kon mu ngi lay jotal nuyoo bu baax ñaan yi nga ko ñaanal itam mu la koy ñaanal yooyu yàlla defal la ko barke Cheikh Tidiane jërëjëf yaa booy kontaan nañ macha allah gannaaw buñ defee interview ki nga xam ne mooy Mohamed Sakho waaye Mohamed Sakho waaw voilà gannaaw bi ñu defee interview ki nga xam ne bii nii mooy Mohamed Sakho waxtaanu ñu si taarixu dëkk bi dégg ngeen kàddu yu mu si yëkkati ñu wax ak ki nga xam ne bii nii mooy yaayu Omar Sakho moom itam naka noonu gis ngeen ngërmaande gi nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko si jigéen ñi nga xam ne bi ñoo nekkoon si waañ bi di togg waaye itam mu jëmale ko si mboolem ñi nga xam ne bii nii ay doomam lañ waaye rawatina doomam bi nga xam ne bii nii mooy Omar Sakho ak mbëggeelam gi nga xam ne bii moom la am si Baye Niass macha allah ni mu ko feeñalee tey nag instant bi ñi ngi feggoo ki nga xam ne bii mooy Baye Mouhamadou Habib Sakho di mag ci dëkk bi waaye di koo xam ne bii itam bu image bi ki ngeen gis image bi da nga xam ne kii magam Tidiane la maa ngi tooñ sama papa sànq di wax xanaa lii mooy li baax tarka doon wax naan bee jaaw Tidiane day rafet daal bi Tidiane bu dem ba nekk mag mu ne bee jaawam dafay rafet lool macha allah ndax salaatu faati yi nga xam ne bi moom lay jàng laa ilaaha illallaah waa istixfaar bi ah dëkk gi muy dëkk di sàbbal yàlla di yëkkati li nga xam ne bi mooy ay turi yàlla di ko liggéey loolu day dem ba nga xam ne day feeñ ci li nga xam ne bi mooy xar-xaram moom waaye du ci yem day dem ba bu demee ba nekk mag dafay gën a rafet macha allah Baye Mouhamadou Habib Sakho moom lañ feggoo dikk nar a waxtaan moom lenn ci faydu ndax ku wax Caaxo xam ne dëkku faydu la ndax dëkk la boo xam ne buñ xam la te bëri na ñu fi nekk di ay doomu faydu ñoo xam ne bii nii ñu xam lañ kon dëkk la boo xam ne dëkku faydu la wax dëgg yàlla kii ñu toog ak nii itam ci àndoo Baye Mokhtar Ka la bokk ci toppam moo naa Baye Mokhtar Ka la bokk kon xam kon loolu dafay tegtale rek ne kii ñu toog ak jaamukati yàlla la ndax Baye Mokhtar ku ne xam ne jaamukati yàlla la ñëpp xam nañ ko si jaamu yàlla dundam gi yëpp jaam na ko yàlla ndax wax na ko nee na bi muy am juróom benn fukki at fanweeri fekk boo or na fanweeri at yoo xam ne bii ñu togg ci benn fan ci biir juróom benn fukki at kon moitié 60 at yëpp or na ko mu yem si mu ne tëju naa xalwa téeméeri xalwa ak fanweeri ñett wala fanweeri ñeent ñetti xalwa rek moo si xalwa ñetti fan kon kooku ànd moom rek duñ laam-laamee ndax jaamukati yàlla la wala du jaamukati yàlla wax dëgg yàlla bu ngeen gisee góor gi da nga xam ne jaamukati yàlla kon papa gannaaw buñ la nuyoo siyaar la ndokkeel la ñaanal la yàlla may la fan bu gudd ànd wér ñu ngi dikk nag di la laaj ci Caaxo ak li nga xam ne bii nii mooy faydu waaye gannaaw boo nuyoo nag. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di leen bëggee di sant yàlla ci jataay bi ndax mënoon naa doon beneen laaj bu duut laaj bu yàlla gërëm waaye seen laaj bi yaakaar naa lu waay bari xam-xam war na kaa mën a déglu te du ko sib te du ko jëppi yëpp ngëneel la ñu ngi koy bëggee bu baax di sant yàlla ci fekkee gi dama ànd ak tal ànd ak ngërëm loolu doy na sant yàlla waaye dañuy ñaan doolal bàyyi noonu na jaam ñi ba leen yàlla bindee la may ñëpp ñu xem waaye ba mu ne daw leen wuti ndollal loolu mooy indi kër ji bu ko wutuloon frontière rek ku ci àgg xam ne pare nga waaye amul frontière dama ne daw leen wuti ndollal loolu moo waral wexlantoo bi kii jëm nii kii jëm na le ku ne yaa ngi wut noo dollee ko
ak foo dollee ko ak lu la dolli kon mbiram yàlla mi noonu rek la mel jaamu yàlla ca mag ña fañ xemoon doy na seen jaamu yàlla daa fi bàyyi ñooy indi faydu bi nag daf ko bittartewaat rafetalaat ko leeralaat ko neexal ko yombal ko garante ko it kon loolu ku ci bokk ne war nga am sant yàlla man kër gi suñuy parents duñu taalibe Baay waaye taalibe Tijaan lañ man Baay Ñas benn yoon laa ko jox loxo boobu xaritam bu mu daan ñëw fii mbayeen nga nele di tàkkusaan diggante tàkkusaan ak timis ma dégg ñu ne Baay Ñas ñëw na fi su ma ko déggee daw laa déparé fii génn suñu kër bu ma demee fekk naa mu tàggatoo ba dugg ci oto bi ci biir oto bi laa ko joxe loxo ma sant yàlla bi ma demee ba mbedd mi man rek ma doon ci taalibe Baay ci jamono ma ne mun naa am keroog ba ma ko joxe loxo la ma seppi waaw liggéey fii guddi jamono bi nga xamee ne tàbbi nañ ci faydu bi dugg ci ndigalal Baay Maxtaar comme liggéey bi comme ni nga ko waxee rek santaane lu dul jaamu yàlla salaatul faatiha istighfar laa ilaaha illallah loolu mooy toolam loolu la sant kenn ku nekk ko ànd ak moom ku ne boo ci dugalee leneen nit moom yaa ko ci boole waaye du moom waaye liñ newoon te kenn xamu ko jamono yooyu ñu bëri dañoo ne ñii dañuy fontu nekkuñ ci dara man dama an jaar fii guddi di dem ca daara ja lu ne ma koy dégg xas yu ne ñu ne ko war a bokk ci war a moom dëkk ëllëg di bokk ci luy jur yàq liñ ne du dara dañuy fontu dañuy yàq dëkk bi ñi daan wax loolu xamuñu ne man la may dox lan la waaye man fu ma jëm xam naa ko la ma jëm xam naa ko la may dox xam naa ko buñ defaan suñ daayira nii dañuy daayira ba minuit ñu tasee daayira bi kon ne ku ne salaata njàpp ñu dugg ci néeg góor gi ma la wax ne la moo doon xaritu Baay Ñas doom yi donante ko boo xag si foofu ñu paree ba minuit dañuy salaatu njàpp dugg ci néeg boobu dugg ci dog yi ñu Baay Maxtaar sant ci la ñu ne ba ay 3 heures 4 heures ñu door a tasaaroo bu ñu xëyee xëy ci suñu liggéey am na fi jamono mu tombe weeru koor jamono yi lañ loti si dëkk bi ñun taalibe Baay Maxtaar yi jàppalante di muul ñu bëri dañoo waxoon ne sax wooruñ ndax liggéey ba na métti ak naaj bu tàng yi mu tombeet ak activité bi ñuy demee ñu bëri ne ñun ñuy wooruñ woor mënut lii loolu kon lépp nekk essence ci li maay rafaal daan wax mu ne képp ku lay xas ku ne rek am da nga koo faree kanam waaye ku la faree gannaaw du la xas waaw kon luñ ñu wax ci sikkal ñu rek ñun buñ ko déggaan day neex ci suñu xol yi day mel ni suñu essence la moo tax wàccuñ taxawuñ gestuwuñ baag si fi ñi daan sikkal suñu jéego yooyu yëpp nag tey def nañ ni teg nañ seen bët muy li ñuy wax maa gis wéet xajatu fa dégg bu àndee gis wéet xajatu fa te day leer naññi waaw li mag ñi daan xool leen nopp ngeen fal bët ndax nopp mën naa dégg lu bët gisut waaye bët gis ba pare kàddu jóg mu dugg ci nopp day wér day leer foofu nag dañoo dem ba la lëndëmoon ci nit ña ñu dem ba yàlla leerale ko noonu dañ ko am boole sax suñuy ñaan waaw ndax boo nekkee ci loo xam ne yaakaar nga ne mooy ngëneel te say bokk xamuñ ko toujours ngay ñaan yàlla ñu xam li nga ne kon loolu dañ ko daan boole suñu ñaan yàlla ñu yàlla may liñ nekk ñiñ bokkat xam ko ñaan googu xëy na bu nanguwul it waaw bunt bi ubbeeku na waaw ndax buñ demee ba tey buñ ne mook sa taaw ñoo maase wala magee nga ko lu bari tey mu fekk si la ci li nga ne kon bunt bu ubbeeku na du taxaw day gën a leer rek day gën a yaatu it kon loolu ñun ñit bokkoon te xam nekkoon te xat-xat ba ak métti ba ak dég-dég yu bari yi nga xam ne mën naa gàllankoor ku jóg jëm ci yàlla waaye yàlla dimbali ñu benn kàddu gàllankooru benn jëfin gàllankooru loolu yàlla dimbalee nañu ko ñu am saw ko ci liñ ne lool ba yàlla def tey mu agsi fi
kon loolu ñun dañ koy bëggee jamono bu ne di ko sant yàlla di ñaan yàlla ndollal li bàyyi wax waaw ndollal loolu nay dollee ko jamono bu ne te yàlla bu mu dagg waaye lu dollee ko it yàlla na bokk ak luy jëriñ ci ngëneelu faydu bi loolu la ñuy ñaan yàlla jamono bu ne waaw jamono ba Ousmane Faty Niass mos na fi ñëw boobu ñu ngi ci digg xaal bi xaal boobu moom yaakaar naa daf fay jaar dem rek waaye du del si ñu koy nuyu ko Allah baay bañ demee mu nañu naa mag ñi ñàkkul luñ ko wax mu nañu Allah baay ji bokku ci Allah baay ci kaw la jëm ji loolu bokku ci wax ñu ci ndammante ñu ci loolu ba pare bañ defee suñu siyaare mu ñaan ñu ba pare bañ ko wanee gannaaw Allah baay yañ depp bañ ñëwee woon biñ ko wanee gannaaw mu ko mu daal di wax njaatigéem bi muy dalal ne ko gone yii yow baleen ci liñ ne moom Alaaji Ousmane Faty Niass kon maanaam mos nañ waaye bi faydu saani bi duggee rek dafa indi njaxas ci làmb ji waaw dafa indi njaxas bu rëy bu naqaree lijjanti moo tax dégg naa Baye mos na wax mu ne jamono ci kanam nit dana ko amul sens li nga jàppoon dana la rëcci te doo jàppaat ci leneen xam nga ku dem ba jàpp ci faydu soo sàgganee ba mu rëcc la looy jàppaat lu am sens waaw looy jàppaat lu am sens jamono boobu loolu kàddu ko Baye waxoon bu fekkee agsi gu it am na ci ñu mu agsi waaw ñun mën nañu wax ne ci loolu ci lañ bokk waaw kon ñu sant yàlla ci ñu ci yàlla xiiree ba jamono yi te ñu ngi ñaan yàlla dee ci jógee fi bàyyee ko njaboot gi loolu la ñuy ñaan yàlla am nañu ko yàlla defal ñun ñëpp doolay Seexu Tijaan macha allah taarix bi nga xam ne moo nga ñu taarixal saako taarix bi am na solo lool ndax ku ne xam ne faydu yomb lépp coono la ndax comme ni nga ko waxee di ngeen nekkee ci xaal bi di góorgóorlu ci dimbalante yi nga xam ne yéen taarix bi baax taarix fi nekk ci mool dem nañ sax ba ne leen óorul leen ndax liggéey bi du métti loolu day tegtale rek asawatu badal dara bi ñu koy xare jullit ñi toll ci 313 dañoo oroon waaye man jàmbaar gi yàlla defoon si ñoom muy doole ji mu defoon seen xol yi dem na ba yéeféer yi sax ñu ngi njort ñuy óor ndax njàmbaar gi nga xam ne moom lañu def si toolu xare mu nekkoon naa bi tàng jër kon sawx boobu nga wax ne ne daay mën ñi dañ ko ànd ak mosu leen ko ñàkk sawx boobu mooy doole ji noonu ci ñax ngeen dem te loolu wax dëgg yàlla yéen ko naanee ci ki nga xam ne bii moom moo naa Baamu Tarka moomu waaye Mouhamadou Abib Sakho boo ngi doon wax si moom mooy kan lan nga xam si moom maanaam Baamu Tarka Tar moom ñun ñemewuñu wax sax ci moom waaw ndax ku ne xam naa ko nanga sa bopp waaye boo ne kenn xamu ko boo dëgg tege nga ko ndax moom waxal na boppam lu mel noonu sax lim na ay nit te xam naa ne matul sax juróomi nit ne ñoom rek ñu xool mbooloo mi am kon kenn xamu ko moo gën a jege wér ci wóor dundee loolu ci xam naa ko waxtaan neexut a xam xanaa mos nañ ci moom rek li ñu mos ci moom mooy lim ñu feeñu loolu rek lañ mën a dund ndax jëmm la joo xam ne nii ba ànd ak moom ku ne bu la yàlla dimbalee da nga gis ne borom sens nga waaw duut kum neex nga ànd ak moom ndax jamono mi njëkk a ñëw caaxu fii booba ñetti nit laa mën a wax ne ñoo fi def tarbiya ci góor muy man ku ñuy wax Omar Ndiaye ku ñuy wax Mbay Caam ñun ñoo ko entré woon te Omar Ndiaye boobu la daloon boobu bàyyi seen bu la àndat ba li mbay bu kosi waaye seen bu moo la Mayaram Fall moom la àndat fii ak ba Aliou Mbay ñoom la àndat ñu gonaal suñu fii keroog ñu nga lal ca diggante néeg bàyyi Abib Ndiaye ak bàyyi Omar Ndiaye bi ma lay wax nii moo xaritu ba bàyyi seen bu Fall la ak Aliou Mbay léegi nag ba ñëwee ngan googu nag foofu lañ jaaree waaw boobu man Omar moom maanaam moom ñoo àndoon defi tarbiya sañ ci Misra Waalo ci benn nijaay mu ne foofu moo rami ni ñang léegi nag jamono yooyu boobu ni affaire bi néew na fi lool
ñun Baye Makhtar gane si nañu ngoonaalal ñu ba ñibbi xamuñ sax Baye Makhtar waaw xamuñ Baye Makhtar. tarbiyee ngeen mais yow boo tarbiyee goo si moom. boobu duggaguma ci moom waaw ndax abi mi nga xam ne moom la def muqaddam waaw fi ne moom moo ma jokkale at ak Baye Makhtar ci dox ci moom te noonu laa tàbbee maa ngi koy Omar sànq ma ne ko bi ma defee tarbiya ba ñëw maa ngi jooy Baye Niass mi ma jamono anteetut ba mu dem ci jëmmam may jooy lool ci xol waaye bi ma affaire bi ruliwaatee ba jokkale at ma Baye Makhtar ma ne ko samay rongañ ma nekk nii waaw loolu wax naa ko Omar sànq ci néeg bi ma ne ko kon loolu ndimbalal yàlla la waaw ku doon jooy Baye Niass boo dajee Baye Makhtar say rongañ war naa fer waaw fekkee mos nga ci moom dara soo xamul lépp mit mosal ci moom benn cerse rek doy na fopp say rongañ waaw te góorgóorlu ci loo man ci ay santaaneem ñii daal suñu sañoon taalib yëpp jëfandikoo ko waaw ndax koo xam ne làmbatuwut fu mu joxoñ baaraamam kenn warut caaxaanee baaraam boobu waaye seetaane bëri na bëri doole goo xam ne bàyyi ne fii la yow sa xel mi xam ku ñëw ne lu du foofu nii lañ war a def kon sa topp ak bàyyi des na ak nangul ko waaye bu ne nii la nañ ànd ak moom bu sànkoo ñu sànk comme bëgg nañ ko wóolu nañ ko nañ ànd ak moom ci lépp lu mu santaane ngi daal suñu sañoon ñun loolu la képp ku jokk ci Baye Makhtar loolu ngay dugg ndax mos na ñëw fi benn tàkkusaan ñu julli boobu ki nekkoon muqaddamu Baye kër Baye Niass gi dafa jullee këram tàkkusaan mu ñëw toog ci penc mi mu daal di toog bi ñuy préparé pour julli tàkkusaan googu man mii sax maa ko jiite te boobu pantalon la sol waaye Baye ma ci kanam Baye Makhtar kaalaam la génne la gindi teg ma la ko soog salaam Baye ma jiite tàkkusaan googu léegi bi ñuy waajal liqa mu wax góor gi ne ko ñëw ñu julli góor gi ne ko man julli woon na julli naa ba pare bu ñëw ñu julli aat bu ñuy fayee benn yow ñaar lañ lay fay góor goo jógee fa mu toog ñu bokk ak sàpp si waaw xam nga loolu mooy matale ak rafetal ak bëgg jaami yàlla yëpp bu doon kenn mu ne ko julli naa rek mu bokk fa waaye ak mataleem ak xam li liy dox nga ñëw bokkaat julli nga ñëw bokkaati julli gi waaw ñu di tàkkusaan bañ paree mu def ay ñaan yu rek macha allah ci kàddu yi nga yëkkati ñaax ko jëmee ko ci mboolem koo xam ne toppam moo naa Baye Makhtar la ndax yaa ngi wax nga ne moom bu sànkoo ñu sànku waaye maanaam Baye Cheikh su ma sëñ te wax mu ne Baye Makhtar dafa wax ne maay rafal ku yegg la dafa topp Baye te yegg Baye Makhtar mu ne topp naa maay rafal te dinaa yegg maay rafal ku ànd moom yegg kon Baye muy tim comme ni nga ko waxee yow Baye Sakho comme ñuy joxañ rek nañ na ànd ak ko macha allah ndax Baye Makhtar moom du sànku te du jaawale macha allah Omar Sakho sa doom la nga xam ne sa papa sa mag la mu nekk doom joo xam ne bii nii macha allah doom ju baax la mën nañ koo seede ndax nit doo seede lu li nga xam waa sayid naa ilaa bi ma alim naa te ñun xam nañ ko ndax nekk nañoo ak moom mosu ñoo gis si moom loo xam ne bii nii mbóosóor la wala lu ñàkk feetal wala loo xam ne boo ko ci fekkee xeeb ko mosul am boobu noonu tey moo ñu andi fii nii bés bii nii ñu doon laaj ci Omar moom lan nga ñuy wax ci moom ak sëriñam bi nga xam ne moom la nekk ak Mawlana Baye Cheikh si sox foofu it ba tey dañ fa sant yàlla rek ndax Amar loolu la ci man comme ni ma la ko waxee rek bi muy wét ci mbedd mi kon su ma nee ba ñu ne kii doom la ci man mu ñëw nekk taalibe ci Seexu Tijaan duggee ci bunta Baye Niass jaar ci bunta Maay Rafal fëlee ci bunta Baye Makhtar Ka kon loolu man dama sant yàlla ci ndollal boobu su ma sañoon am ci ay millions te Omar jëmm ju baax la jëmm ju set jëmm ju bëgg yàlla ku bëgg lu baax comme li ma la wax rek lu ne dégg nañ ko ñun waaye moom it lu ne dégg na ko waaw lu ne dégg na ko waaye teewut
mosut koo gàllankoor li ma lay wax bu la yàlla dimbalee dég-dég yooyu day nekk sa instance waaye du la gàllankoor waaye bu yox-yoxi woon rek du agsi fii tey waaye yox-yoxi wut xam na lim jàpp waaye ñi koy wax yox yi mi xam ne ni mën naa gàllankoor nit ñoom xamuñ noonu la Omar jàpp loolu mos naa ko wax ci benn jotaayam fi ne leen lii rek la dawale woon waaw lii rek la wuti woon waaye du dara du dul yàllaay nen waaw kon nag bu bokkee ci yow ah bu fekkee lëndëm gi jël na leer gun mel indi lu ko fii sant yàlla ci loolu waaw loolu dama ci sant yàlla bu baax waaw ndax loolu la ci man lu wér lu ma janoot waaw loolu duñ jamono bu ne dañ koy ñaanal yàlla waaw mébétam yàlla na ànd ak coobareeb yàlla yàlla na ànd ak ngërmandeel yàlla yàlla def ci garanti boo xam ne du yàqoo ci moom du yàqoo ci njabootam yàlla na ci dund ba jógee fi bàyyee ko ak njabootam te yàlla gërëm lépp bu mu dagg bu mu yàqu defal ko mboolem ku ñëw ak ñi ñëwagut te war a ñëw barke Seexu Tijaan barke Baay mboolem ku yàlla gërëm moom yiw yi nga wax ci moom yëpp waaye it mu nekk góor gu ñu xam mi maanaam Baye Cheikh Cissokho sooy doon wax si Baye Cheikh moom lan nga xam ci moom. Baye Cheikh moom maanaam bëriwuma xam-xam ci moom waaye comme bu fekkee bëgg rek te yàlla tax lépp loo xam ne nii daje nga ak moom ngeen bokk bu ngeen bëgg boobu warul am branchement comme courant bi la war a mel courant bi tey ñun fañ lonko bu coupé dañu war a coupé bu tàkkee dañu war a tàkk kon kàndoo gi ci biir taalibe gi ma lay wax ci xaal bu neex xaal bu métti ba xaal bu dama ne jaar na fi jàll foogu ma ne dana ñëwaat jamono yooyu koo gis kuy niroog taalibe rek day neex ci sa xol bi bëgg gu métti mooy jógee sa xol bi daanu ci moom doon nga xam ko moom na nga ko gis rek mu niru la taalibe waaw mu neex loolu sa xol bi waaw moo tax buñ dajaan ko si kër Maay Fall daa neex jamono yooyu de at yi ñu fa daan dajee ka néew daan na neex de waaw daan na neex de te lépp saf yàlla waaw lépp yàlla la safoon waaw dem ba jëmmi jamono nag affaire yi bari lu ci rax waaw rax googu nag moo wàññi doole yi sawqu bi ci diggante taalibe bi ak seen bokk taalibe waaw ba muy doon yàllaay kese loolu amutoon waaw loolu nag ñu ngi ñaan yàlla waa ji delloo si waaw ndax détail bi yëpp néew doole rek lay jur bu bokk kiñ bëgg ñoo ko bokk mu it fa mu jëlee foofu la ñëpp jëm foofu la ñëpp bëgg a tibbee waaye bàyyi ma waxtaan mos na wax loolu mu ne ba gaa yi jógee doon mbooloo xaw ci yoonu xat mu ne dama jaar ci ñel jiitu leen buñ dem ba ñuy ñëw fekk na man moom mu jël ba dem ba gaa yaa ngi jaar ci rélo bi fekk moom dem na yi itam rélo bi ah yàlla na ñëpp xam rek ndax ku nekk bëgg nga waaye doxini bëgg ni rek moo indi différence yi waaw loolu yàlla nañu ko yàlla dindal bañ déggoo bañ méngoo lépp bàyyi gërëm ko waaw yàlla nañu ko defal moom wax dëgg yàlla ah xamuñ ci moom lu ñu mën a wax ne ñun defal ndax xam miinantuñ bu baax gisee woo leen ñëw naa yaar naa gàmm ñaari yoon këram seen kër gis nga tere na ma am na sama doom mu ne sax moom xamoon na ko toujours mu daan jokkoo mu maasu yaay bàyyi mu maasu taalibeem la woon bàyyi moo ko jox fi tiyaan maasu fii la dëkk yaay papam moom léegi moom mu ngi Dakar foofu lay sëy léegi ani bi mu ko joxee wérdu boobu bi mu ñëwee gàmm dajee gàmm ko Passy waaw xam nga boo bàyyi man gisuma ko sax yéen bu ngeen ñëwee da ngeen di làqatu waaw bi gàmmoo ngi tasee nag laa door a gisante ak moom laa door a gis mu ngi yëkkati ñaar téeméer dama jox ma ne ko bàyyi yow la ñu mu ne ma déedéet yow mi la ñuy siyaare ma xam waaye da ngaa baax rek waaye lii moom yow yaa ko yeyoo waaw donc ma ñaanal ko yàlla bàyyi di wax képp ku yëkkati jox la jëlal boo ko dëpp wërsëgam waaw
kon loolu tax ñu nangul ko mu yëkkati jox ñu jël ko waaw waaye lam ñu jox moom xawoon naa dis ñun waaw kon kooku mbaax rek la ñu xalaat ci moom waaw mbaax rek lañ ko yaakaaree set ak sell ak defar loolu lañ ko yaakaaree bu ci nekkee baax na bu ci nekkutit ñun loolu mooy suñu yaakaar ki nag lam yaakaar ak lam xam loolu rek la mën a dund waaw li nga bëgg yaakaar ko xam ko loolu rek nga mën a dund waaw kon ñun loolu rek lañ mën a wax ci moom ñu koy ñaan yàlla fan mu gudd waaw ndax bi ngeen fi defee daayira gaa yi ñibbi fekk bu benn sirax laa fi am bu gënaan ma jàpp ko joxal leen ma ko bàyyi Cheikh mën nga ko joxoon man mii maa ko joxoon yàlla bu ma ko joxee mu kontaan lool ñaan loolu yëpp daayira bu njëkk ba xeer ba ngeen tegoon day ma xaajeeku wut ngeen téye woon kii bi haut-parleur yi ba tey ma nga fay tegi su ma xoolee rek da ma indi daayira boobu dafa neexoon nag macha allah neexoon na trop waaw nag sant yàlla rek di leen ñaanal fa nu gudd ak yokkute gaaraanga garante ànd ak ngërëmal sang yi yàlla nañu ko yàlla defal ñëpp barke Baay Yàlla macha allah papa adi fasaana yiw na wax dëgg yàlla li ngi seede si Mawlana Baye Makhtar Ka wax ko ci moom lépp day nekk ngëneel ak mbaax te Baye Makhtar Ka mboolem taalibe bi moom lañ tibbee te arab bi doon wax naan alwaris maalul mawrus ci dondu lam dondu rek lay am alali kam dondu rek lay am moo tax taalibe bi Mawlana Baye Makhtar Ka yëpp ñoom ñëpp ku nekk rek kenn nga si Baye Makhtar Ka parce que yow yaay seetu bi Baye Makhtar xool bi ñu xoolee Baye Makhtar Ka comme ni nga seedee Omar Sakho ndeysaan ci moom si mbaax yooyu yiw yooyu teraanga yooyu nga xam ne bii mooy itam mi nga tubbee ci Mawlana Baye Cheikhou mbaaxu Omar Sakho daf ñuy joxoñ rek mbaaxu Mawlana Baye Cheikhou ndax bu mbaax nekkutoo ci moom du ko mën a def si ki nga xam ne mooy Omar wax dëgg yàlla kàddu yi yiw na fasaana yal na yàlla fay la nga barkeelal la ci barke Cheikhou Tidiane yàlla guddal sa fan wala fi ba si kalam ñu fekkee lépp mu ànd ak yiw ak teraanga yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko def si barke Baye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilah beneen yoon gannaaw buñ jëlee ki nga xam ne bii mooy Baye Mouhamadou Habib Sakho mu yëkkati kàddu yi am solo yooyu wax ko ci taarix faydu nga xam ne faydu bidaayam yombut waaye dégg ngeen nu ko waxee macha allah muy loo xam ne métti woon na lool rawatina faydu Mawlana Baye Makhtar Ka fii ci Thiako mu expliqué ko ndeysaan ci anam bu neex lool ndeysaan nga xam ne ni ko doon loo xam ne lu yomb la ku nga xam ne jaayante la woon jiyaat la woon jiyaat bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax naan rajax naa min jiyaati asxar ila jiyaati akbar saa bi yëpp laaj ko ne ko yonent bi ban xeex la lu ban xare la mu ne mooy jiyaat ak sa nafsu bi sa bakkan bi ba dem ci bi nga xam ne mooy pay yàlla bi dëgg boo déggee paa bi kàddu yi mu yëkkati nga xam ne ñii jiyaat nañ ñi seen nafsu jiyaat nañ seen bakkan ba am liñ bëggoon yàlla saxal ko te saxal googu mooy yàlla roogaan ko mu dem ci doom yi yàlla roogaan ko mu dem ci sët yi yàlla roogaan ko mu dem ci ñi nga xam ne bii ni mooy njaboot gi yëpp ndax arab bi day wax ne baqiyatul ajdaad nafun lil awlaad maam yi seen jeexital dafay nekk njëriñ ñeel doom yi dëgg njëriñ yoolu moo feeñ ba tey ji tey kenn si doom yi oote lii nga xam ne bi moo oote jotaay bi nga xam ne yàgg na koo def ba tey ji kooku muy Omar Sakho ñu xam ko di mbokk mu baax di koo xam ne bii nii taalibe la waaye koo xam ne bii itam jaamukati yàlla la waaye koo xam ne bii itam liggéeykat la rawatina liggéey ci faydu tijaan yi yàlla boole koog Mawlana Baye Cheikh Sakho mu nekk sëriñam nga xam ne bii moo nekkoon bras droit wu sëriñ bi mën nañ ko wax nekk fa ci diit bu yàgg loo xam ne bii nii at yi limu la dem na ba si fukki at wax dëgg yàlla ñun biñ dikkee ci kër gi moom la ñu fekk waaye wax dëgg yàlla musuñ koo gis ci loo xam ne bii nii lu ñàkk fayda la loo xam ne bii nii buñ ñëwee fekk ko ci xeeb ko musul am te alxuraan dafa waxoon ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa li xaybi haafisiina doomu bi du seede lu dul lim xam la ca xëy bu nag yàlla mooy aji mooy borom ba nga xam di ko wattu waaye dëgg ñun Omar Sakho xamuñ ci moom lu dul mbaax xamuñ ci moom lu dul yiw waaye xamuñ ci moom lu dul wax lu baax ak jëf lu baax dëgg mu teeti ñu nag teeti ñu ndax buñ dikkee moom mooy suñu mag ci kër ga waaye moo ñu teg ci kot ba tey jii tey macha allah Omar Sakho moom na lañ fee góog dikk ak moom nar a waxtaan ak moom si ñetti tomb ci anam bu gàtt rek mu tëggal ñu ko ndax programme bi li mu commencé ndax heure bi ngi guddi léegi tey programme bi commencé sikarkat yaa ngi fi ko mel ni Pamal Diop Sakir mu ngi fi bàyyi ñang
ak ñeneen macha allah mbokk taali bi bayee ko nañ fu nekk ñëw ndax sànq maa fi gis waa Kebbi waa Passy naka nu waa Kantoor ñoom si naaliñ Seck ñoom ñëpp fi ak ñi nga xam ne bi ñëw bayee ko Kaolack bayee ko Mérina dikk di ay taali moo naa bàyyi wax dëgg-dëgg ren bi ma dikkee yëg naa ne yokkute am na ndax ñun programme li mu doon am yëpp di fi am ay ñetti nit ñeent ñu doon ñëw waaye ren li fi teew dëgg-dëgg xaju sax si kaar loolu yiw la teraanga la bu sax waaye teraanga la boo xam ne ñu ngi ñaan yàlla def ko mu nekk loo xam ne du dagg ba ilaa abidin abidina si naawar gannaaw buñ la siyaara ndokkeel la si bés bii nii siyaara la bu baax nuyu la ñu ngi lay laaj suñ première question gannaaw boo nuyoo Omar Sakho ak Faydou ndax am na foo jaar la da ngay dikk si Baye Cheikhou am na ko la tarbiya Omar Sakho ak Faydou loolu lay laaj gannaaw bu ñu la nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi fay bu baax si Baye di la fay nuyoo di rafetlu say kàddu di rafetlu bu baax a baax seen teewaay fii tey si dëkk bi am nañ si kontaan bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla yàlla matal seen yéene matal seen bëgg yàlla sàmm leen taxaw leen xaar leen taxaw leen ku laax yëpp ak seewate yaan barke Baye borom jàmm yàlla ñun moom Faydou daanaka su ma yeboo ne ñu ngi si dugg 2009 boobu nag yàlla def na ñun jàng nañ alquran mais yàlla def na jàng nañ ay téere yi xaw a limu sax bañ xaw si ràññee ko tuuti si wàllu diine ba lépp lu nit xam si diine rek yàlla def na xam nañ lépp lu waaye xam si diine yàlla def na xam nañ ndax téere bi nga xam ne moom lañ njëkk jàng si diine mi ndax dariw bi mu waxee ne awwalu maa yajibu alal mukallaf tax su imaan suma maarifatu bi islu fardu hayni wa ahkaami salaat wa taharat wa siyaam loolu bi yàlla def na xam nañ gannaaw bu ñu xamee loolu nag pare nag yàlla def ñu saw ko bëgg Baay Ñas ndax ñun ñu ngi yaroo daara kër Cheikh Souleymane Ndieguène doon nag ñun si daara ñu tuddul Mouhamed Mbaye mu ñu jàng alquran mu ñuy teete ba ñuy màgg ba yàlla dafay bëgg fay di nekk si ñun ñuy njëkk a dem si benn paa bi ñuy wax Paputa paa bi mii nekkoon coofak si kooku lañ dem. su ma jubul mooy Papa Zara bu Baye am. mbokk la si ñoom yaa Zara ñu dem foofu paa bi sóob ñu tarbe bi xaw a kii nga xam ne daal maanaam man li ma soxla si tarbe bi amaguma ko carrément man sama jom bopp yàlla def ma dem ba man bàyyi ma bàyyi fii dem lam pen loolu 2009 la. ñi jugee foofu dem nañ si Ousmane Mbow ku xam na ko si Faydou Ousmane Mbow wax dëgg taal bi selu xel ñu dem si moom tamit ñu gis ne ñun tamit maanaam li ñuy sàkku foofu amuñu ko parce que foofu li nga xam ne maanaam moo seen doxalin si Faydou da ngay yegg si yàlla benn fan ñu doxal ñi maanaam ngi si benn fan bi ngay yegg si yàlla yegg si yenentu yegg si yawtu yaan yegg si Baye si ma xam benn fan bi si nga xam yàlla xam yenentu xam si yawtu yaan xam Baye yàlla mu ñu natoo ñun ay borom xel lañ xam nañu lii ni lu siwul parce que jëmm yàlla ji ñu toll kenn mën xam si benn fan waaw xamaa nga xam yàlla si benn fan bi xam yenentu si benn fan xam si yawtu yaan si benn fan xam Baye si benn fan te Maare Fall waxoon ne abadan tawil dox la boo xam ne amu taxaw dox bu sori la. si loolu nag nga xam ne lii daal nekkul bokkut lañ soxla parce que nit ku nekk dañuy wax naan maanaam mën ngaa nax nit ñi waaye bul nax sa bopp nit am na loo xam ne bu nekkee si yow da nga xam ne lii nii dëgg la su manqué tamit da nga xam ne lii manqué na ma ñun ñu yàlla def ñu nekk Faydou bokkoon si daayira Souleymane Ndieguène di dem si daayira yi di sikkar comme ni ko sikkarkat yi defee ñu dem ba ràññee ko si sikkar ba nit ñi xam ñu si wàllu sikkar yàlla ñu daal ñun lii daal ñun daal li ñu soxla si Faydou dëgg amagul yàlla def ma jugee Kaolack ñëw fii Caaxu tombé loon événement tabaski yaakaar naa suma jumu loolu 2011 tombé loon événement tabaski ñëw fii ma nekk fi yaakaar naa benn weer laa fi am deuxième weer bi si la fi Cheikh Tidiane Dia ñëw. Cheikh Tidiane Dia di mu xaddu maanaam Baye Cheikh nga xam ne jàngalekat la fii ci Caaxu. xam ne moom at boobu noonu la njëkk a ñëw fii nii si dëkk bi mu ñëwee si dëkk bi man la fi njëkk xam man la fi njëkk a xamal xalaax ñiy toog di waxtaan man ak moom di waxtaan si Faydou biñ toogee di waxtaan mi ne ma ndax tarbiya nga man ko waa tarbiya naa waaye man xam naa ne man li ma soxla si tarbiya amagu ma ko carrément mi ne ma man de ñun am nañ muqaddam waaye suñu muqaddam baa waxtaan la man ko waaw baax na léegi nag mu tegtal ma këram fekk boo ñun Kaolack yàlla def mi nañ parce que yàgg nañ nekkul ne bañ nekk kër Baye Cheikh Kaolack yàgg nañ
ñun ba ñu amee 7 ans lañ ñëw Kaolack fa lañ jàng alxuraan ba mokkal ko fa lañ jàngee mboolem téere yi lépp luñ ndaw di def rek kaw lañ ko defee daanaka ñun yorowuñu fii si dëkk bi kaw lañ yaroo kaw lañ yaroo parce que dañoo teel a génn teel a tumuranke am nañ sa àll bi parce que ay fukki at ak juróom yoo xam ne wala lu ko ëpp gisoo sa papa gisoo sa yaay yaa ngi def comme ndongo daara si mbedd yi di yalwaan boo lekkee da nga yalwaan boo solo yére da nga yalwaan lépp dañ ko def suñ jamono ndaw. kër yi di yalwaan lu leen lekk ak lu leen sol. parce que boobu ñi nekk si daara ji amoo nday bu la jox amoo baay bu la jox waaye yow tamit li ngay bëgg loolu faa nga dem uti ko parce que boo ko utiwul doo ko am. yalwaan googu noonu ñaata at nga si diire. yàgg nañ si ay at yàgg nañ si parce que mënuma ko lim sax yàgg nañ si loolu moo tax yàlla def ñu mën Kaolack moo tax bi ma tegtal ma Medina Mbaba kër Baye Cheikhou sama yoon bu njëkk bi may njëkk ñëw kër Baye Cheikhou su ma jumul ajuma la tombeeloon jour ziar Medina ziaru mag bi jour boobu la tombeeloon bi may dugg si kër gi maa ngi fekk sëriñ bi di waxtaan si maqaam Seex Tijaan si la si fekk mi waxtaan boobu xadar nañu pare mi waxtaan si maqaam Seex Tijaan bi waxtaan si maqaam Seex Tijaan ba si yàgg mu ne man mi maa Seex Tijaan moo ko ak si jotaay bi foofu. ak man maanaam ñun jàng bi ñu jàng si Seex Tijaan ak maqaam yi ñu xam si moom si jàng si téere yi man waaw sa waay moom xorom na de Seex Tijaan ak nu mu toll moom toog na moom moo Seex Tijaan ak na waayam yooyu maanaam maa ngi wax sama xaatir moo tax am na benn jour maa ngi koy nettali daara ba sonn waaye nag bi yàlla defee nag bañ taxasoo ak moom amuñu si benn rëccute waaw amuñu si benn rëccute moom bi nga jaxasoo moom nangu nga ne Seex Tijaan nga mën a oote lu dëgg la. ñëwee li ma ko njëkk wax mooy ñun tarbiyee nañ mais man gëm naa ne man yegg ma si yàlla waaw nekk ne moom moo ne ma kaam subaal man maa ne ko man tarbiyee naa waaye xam naa ne man yegg ma si yàlla min ma kon naa la subaat ñu subaat ma tarbiyee une semaine laa tarbiyee une semaine mu tarbiyee yëpp daanaka amul benn suba xam ne ni génn naa lu may wasifa ngay génn boo génnee wasifa après dugg fooy dugg boobu bâtiment bi xam ne maanaam pële sëriñ bi nekk ci jamono bi bâtiment boobu pareegul bâtiment boobu fu lañ nekkoon nag jamono boobu foofu la taalib yi doon fanaan waaye ñuy jàpp foofu ay riyaada ci jamono boobu noonu jamono boobu foofu laa nekkoon mooy néeg bi sëriñ bi nekk jamono bii nii néeg boo laa egg si yàlla mu jumul maay egg si yàlla ajjuma sëriñ bi bàyyi ma fanaan samedi fanaan ñaari fan si dimanche soog mu wàcce am naa ñaari fan si àll fannaaw sëriñ bi soog mu wàcce waaye nag amuñ si benn rëccute waaw amuñ si benn rëcc maanaam li taxaw ñu jug si xalaaq ak moom ànd yàlla kese la te yàlla boobu noonu yàlla moom yombal na ko si ñun ndax ñun ak lu mën a kaw bëgg nañ yàlla te xam nañ yàlla te am nañ yaqin si yàlla am nañ pas-pas si yàlla te loolu moom moo ñu ko tette moom ñu ko tette ñun loolu duñu ay naafeq parce que boo ko waxul naafeq nga nit boo àndee ak moom yàlla def mu am lu mu def si yow soo ko waxul naafeq nga te ñun duñu ay naafeq ànd nañ ak bàyyi soxla si yàlla lépp ñu soxla woon si wàllu yàlla dafa nañu ko ba def loo xamante ni maanaam bokkutoon si yoon bi pas-pas bi nga xam ne moom xalaaqa bi am diggante taalibe sëriñ xalaaqa boobu noonu def na ko si ñun dem na ba kër baay ñun yàgg nañ fa yàgg ba xam ne nii ñu bëri ñoo xam ne ba ñu ñëw tarbiya suñ kanam nañu fekk suñ kanam man sama sa kalam daal soo tarbiya su maa ngi fàttaliku su bu ma am fatu yegg si yàlla ba ma bàyyi wàccee ba pare yaa ma gunge ba suñu kër ba kër bàyyi duuti sax daa bi tey a waxtaan bu tàng sax léegi nag suur boo sax sëñ bi wax na ma bind la allahumma alayka waaw non bu ma xëyee c'est laa fi ñëw am benn gént bu ma ko nettali mu boole maa yow nga bind ma allahumma alayka maa wal waaw mi ngi noonu te loolu nekku ne ñun la waaye du ñun moom la parce que moom moo ñu yaree noonu teete ñu ba xam ne ni ñun moom am na si ñun confiance am na si ñun ak kóolute ba xam ne ni képp ku ñëw si kër ga nit day egg si yàlla sax ñu amar kaay wàcce nit day taraxee dana si amar sax mu tarax yàlla waaw loolu ay at def na ko ay at loolu nekkul benn at kese la ko def waaw ñu ànd ak loolu moom ñu ngi kontaan bu baax di sant tey gërëm ok di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla xaar ko làkk ko làkk yegul parce que loolu lañ ko mën nañ ko jox xaalis bu ko doy déedéet ndax moom li muy dundee rek ñun sama morom mën ko jox ndax yéen dafa wax ne képp koo xam ne defal na la loo xam ne yow mën na ko sa bopp
soo ko mënee sant ba ñëpp dégg def ko soo ko mënut nga ñaan ko yàlla léegi ñun def na si suñu xam-xam def na si ñun bëgg yàlla loolu ñu ko si sant ñu ko si gërëm te ñu ko ñaan yàlla daay man si lu gis ak si lu gis si lu xam ak si lu xam waaye nag nit ñi bu ñu xamut waaye yàlla xam man sama passeport bi nekk sama diggante ak sama sëriñ loolu yàlla xam na ko wala yàlla maa fi xulóo lu yàlla xam na ko man xam naa ko kon am ma si man lu may tiit am ma si lu may ragal parce que dafa ma lenn loo xamante ni maanaam mooy war na ne kii nii bëgg yàlla wàññeeku na. mu seede na loolu ci àdduna bi sëriñ bi nee na Omar Sakho sama waay la sama xarit la àdduna ci àdduna bu yàgg waaw mu ne Omar moom maanaam xaal bi nga ko fekkoon moom sëriñ bi nga xam ne bii nii ba tey xaal boobu lay dund xam ne moom du daan tekk rek lu xew moom day def tekk rek waaw mu ne Omar moom daan def tekk rek te loolu maanaam loolu man la maanaam comme moom xaal bi yow xaal bi nga ko fekkoon xaal boobu da nga ko roy si moom ba da ngay def tekk rek waaw te nag dafa bëgg nag nee na nga yëngatu. waaw dinañ yëngatu waaw dinañ yëngatu bi inillahi taala incha allah danañ yëngatu waaye nag dañ yëngatu daal waaw danañ yëngatu te ñu ngi ñaan yàlla moom tamit mu teg ñu loxoom waaw ba yëngatu bi ñu gis si résultat loolu la ñu ñaan parce que ñun faydu rek moo ñu ñor amul leneen ñoruñu ak seewatu yaan faydu rek moo ñu ñor fu ñu mën ko nekk ñëpp xam nañu taal bàyyi te bàyyi jamono bi ñu nekk nii man fi nga xam ne fa laa nekk place sama daara mi Dakar Bambilor sama daara ji may jàngale place maa ko moom daara ji maa ko moom sama bopp maa ko samp sama bopp waa daara ji waa koñ bi yëpp óolu ma jël seeni doom jox ma leen jàngal jamono ji may waxee ne yaa ndeel fa laa ko bàyyi seen jumaa ji bi ñu yor jumaa ji koñ ba man maa leen di jiite weeru koor bi jeex chaque jour damay jiite damay def waxtaan weeru koor bi jeex si loolu lañ nekk moo tax moom bu defoon si leneen si ñun leneen bu ñu génnee maanaam kenn duñu naw defoon si leneen ñun leneen bu ñu génnee kenn duñu naw waaye moom barke seewatu yaan ba seebaay gis nga man waxuma ko pour ndam waxuma ko pour bàkku ñun amuñu lu ñu ragal amuñu lu ñu ragal parce que bu fekkee xam-xam am nañ ko bu fekkee pas-pas tamit yàlla may nañ waaw pas-pas moom yàlla may te tamit yàlla def nañu mën a muñ waaw yàlla def na mën a muñ de ak ñu ko mën waaw te daraja wëlu yàlla bi gën a rëy mooy muñ waaw nit mën naa am maqaam di tasarfaat si di naaw si jaww ji te mënta muñ waaw te mënu muñ nit mën naa am xam-xam di fiir ay maqaama yu bëri si yàlla te mënu muñ nit mën na nekk jaam ko te yàlla te warta mën a muñ waaye muñ booy maqaama bi gën a rëy si wëlu yàlla te loolu yàlla may ñu ko waaw loolu moom waxuñu ko pour ndamu waaye dañ koy wax pour sante ko yàlla waaw dañ koy wax pour sante ko yàlla ñu sant bu baax di gërëm ñëpp di rafetlu bu baax seen dëkk waaw ren moom dikk bi gaa yi dëkk doon ute na bu baax ak at yi passé waaw sant nañ ñëpp sant nañ waa Kantoora gis nañ fi ba Aliou Seck ak Baye Keba waa Kébé ñoom Baye Mamour ñëw nañ waa Fass ñu gis nañ leen fi waa Kaolack comme ñoom moom comme dab rek parce que ñoom chaque at bu nekk tàmm nañ di teew kuli xaal day ñëw mais du coalition Diomaye Sonko de coalition yàlla la déjà ñu ngi sant baax nag tey rafetlu waaw day ñaan yàlla sàmm couleur yi yàlla sàmm diggante yi yàlla sàmm pas-pas yi couleur yi yàlla gën ko sàmm parce que loolu rek moo am solo lii benn xam-xam borom xam-xam doon wax gis nga nit maanaam ñi ngay bokkal famille ñi ngay bokkal loolu du yow yaa koy tànn yàlla ma koy tànn maanaam yàlla may tànn kii sama jaam la bu juddoo famille Sakho lay judd Omar lay tudd sant Sakho loolu yàlla ma ko programme du mën waaye nag sa xarit bi nga ànd si àdduna yow yaa koy tànn xam nga maanaam xarit bi nga ànd si àdduna loolu yow yaa koy tànn waaye nag yow seen mbokk yi ñi nga war a bokkal loolu du yow yaa koy tànn yaa koy tànn moo tax nag képp ku la yàlla boole ngeen xaritoo ngeen am kóllëre bi dañ koy sàmm ndax yàlla da bëgg ni sàmm kóllëre te kenn ku nekk yow kóllëre bi nga sàmm ak nit boo ko sàmmut ëllëg danga ko layoo si kanam yàlla moo tax yàlla di bëgg jàmm ñi sàmm kóllëre ñu am ñu ngi ñaan yàlla gën a dëgëral dimbale mboolem taalibe fépp taalibe bi mën a nekk rek di sagoo moo la na bàyyi sax yàlla dimbale la yàlla taxawu la yàlla joxal sa côté ñu yéen ñëpp mbaax lañu moo tax jàmm lañu am waaw ñun waaw mbaax lañu yéene ñëpp de yéenuñ kenn safaan mbaax lañu moo tax jàmm rek kese la jàmm lañu am parce que nit ki yéen dafa wane nit ku nekk yow li nga yéene nit ñi rek loolu nga am boo yéene nit ñi mbaax goo ngi am boo yéene nit ñi safaan ngi am
moo tax ñun jàmm lañu am waaw te tiituñu ragaluñu te xam nañ fu ñu jëm ñu ñaan yàlla yéen yàlla may ñu yegg fa yàlla dimbali borom tax ak dimbale Boubacar bi nga xam ne moom sa alandoo la yàlla dëgëral seen diggante ak matal seen liggéey site bii nii di Shamsu TV yaa na ko yàlla yëkkati ko ba mu kawe barke Seex Tijaan barke Baay mboolem jàmm yàlla gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi macha allah ayoma ci tënk googu nga xam ne moo nga tëgg nga xam ne ñetti point lañ bëggoon waxtaan ak yow waaye ñetti point yëpp da nga ko tënk si benn kàddu yëpp dugg nga ci macha allah wax ci kàddu yu am solo yëkkati xam le ñëw fi nga jaar bala faydu ci jàng alxuraan ak jàng téere yi mu nga dikkee ci faydu fi nga jaar ba dikk dajeeg Mawlana Baye Cheikh Cissokho te wax dëgg yàlla nga ne dajeeg googu nga dajeeg moom àndoo boobu nga àndoo moom rëccu ko ci dara te loolu mooy lu wér macha allah yaa ngi koy wax sànq nga ne bi mu dikkee yaa ngi fekk mi waxtaan si maqaam Cheikh Tijaan di ci wax yu kawe nga daal di ree mooy li ma wax rek mu ne sëriñ bi boo ko xamut boo ko fekkee mu toog di wax boo ko xamut danaan kii am na sañ-sañ waaye nag bu la yàlla may nga xam ko danga naan kii li ko yàlla may sax waxu ko am na lu mu nëbb wax dëgg yàlla loolu moom nga firndeel yaa na yàlla dëgëral te barkeel barke Cheikh Tijaan comme ni nga ko waxee mboolem ñuy fa dikk ci 2017 ca kanam la ñëw fekk la ci kër ga tarbiya sëñ bi boole nañoo yow man mii kenn laa ci man Baye Cheikh Mawlana Baye Cheikh Cissokho bi ma dikkee ba ma tarbi mu wàccee yaa ma gunge wax naa la ko yaa ma gunge ba kër Baye Dodo waxtaan bu tàng sax bi ma dikkaatee itam ci benn gént bu ma ko doon nettali macha allah juri ñu siy jaar yàlla ma boole yaa ma jox allahumma aleykum maawli bi malaasi kii bu neex boobu ñaan gu neex googu macha allah ñu koy sikkar wax dëgg yàlla buñ werantaan moo sama mbokk yooyu sama mbokk yi weer bu tàng cër waaw boobu faydu bi neexoon na nag jamono boobu waaw mbiri na werante bu tàng jër buñ dikkee yaa ngi àtte waaw maa gaay maa ñoom Abdou Latif ak ñoom ay Touré ñoom Baye Diassé gaay yooyu noonu werante bu tàng jër waaw buñ dikkee yaa yow ñu ut si guddi gi ñoo ne fi ay yoon yu bëri yenn saa yi ñu werante sax ba songoo waaw yenn saa yi ngay xeex sax dara am te loolu yëpp si yéen yàlla lañ daa werante ndeysaan yaa na yàlla barkeel yàlla fay la yiw barke Cheikh yàlla li nga sonn ci faydu mu tuuti mu bëri yàlla ko yàlla fay te bu mu nekk luy dagg benn yoon yàlla saxal ko barke Cheikh yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko def si barke Mawlana Baye Cheikh Cissokho waaye itam ñi ngi gërëm baax nag maa Ndeela waaw Ndeela moom war naa ko fay fekk moom waaye mu ngi ca daara ja dama koy tooyee daa ko ba suñ daara fàddoo bu capitaine fàddoo deuxième capitaine bi mooy toog waaye ko bàyyi sëñ nu mu tudd bu bàyyi nekkee sëñ daara yaa day nekk sëñ daara moo tax nga bokk fa mu ne ci xale ya ndeysaan comme ni nga ko waxee bi nga béyee ko Kaolack dem Dakar da ngaa dem ñu jox la juma jox la jàkka jox la daara nga dem nag ba instant bi nga am daara boo xam ne yaa ko moomal sa bopp waa koñ bi yëpp nangu andi seen doom nga leen jàngal ba si lu sax ñu jox la jàkk ji nga fay jiite ndax si koor gi bu ñu déggantaan gannaaw boo jiitee naafile si jàkk ji ba pare da ngay ñëwaat si kër gi jiiteaat naafile taalibe yi te loolu si koor gi déggante ne ay yoon yoo xam ne muy ñaari taxawaay yoo xam ne da nga koy taxaw te loolu li muy tegte rek mooy mbaax rek waaw li sëriñ bi wax mën a bàyyi si yoo ne bu ngeen bëggee noppalu naflaay génne leen ko seen dund gi wax dëgg yàlla loolu taxawaay bu yàgg ci daan yàlla barkeel ko te saxal ko te lépp yàlla dina la ko fay ndax li sëriñ bi di wax yàlla moom du fay wax mukk bàyyi jëf te ku nekk ni nga toll rek noo ngay jëfee gis nga ki yor ay milliards la mën a jëfee pour am yàlla ki yor ay millions itam ay millions la mën a jëfee pour am yàlla ki yàlla xañ itam mu ñàkk amul dara ci kàttanam gi mu am noonu ci jëmmam loolu la mën a soppandiku pour am ci yàlla ndaxte yàlla dafa bind mbir yi te yemali ko ku nekk ni nga toll rek ñoo ngi koy soppandikoo waaye li nga xam ne bii nag mu ëpp solo te mooy tax nit ki jëriñu daay man moo xam ne sëriñ bi da koy firi mooy taalibe bi bëgg gi nga xam ne moom la am ci diggante moom sëriñam te loolu mooy pas-pasam loolu yooyu sallallahu alayhi wa sallam wax si hadiis ne inna Allaaha laa yanzuru ilaa suwarikum wa a'maalikum walaakin inna Allaaha laa yanzuru ilaa suwari ajsaamikum walaakin yanzuru ilaa a'maalikum wa quluubikum yàlla xoolul seen melokaan yi xoolul seen jëmm yi waaye yàlla lu mu xool mooy pas-pas bi nga xam ne moo nekk ci yéen ndax wala yàlla mooy fi quluubikum yàlla moo xam li ne ci xol yi yàlla moo xam li ne ci xol yi wax dëgg yàlla Omar Sakho toog nañ moom jotaay yu bëree bëri waaye mosu ñëw wax loo xam ne bii nii day sabootal waaye loo xam ne maam day sabootal pas-pasu jaam bi jugim si yàlla te loolu wax dëgg yàlla pas-pas bi ne ci yow moo tax yaa na yàlla saxal loolu yàlla dimbali la ci caaxu fii defal la ci faydu boo xam ne bii nii day bubb lu tagg ba ila abidil abidine yàlla mën na ko am na ko yaa na ko def ci barke